بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله باب الحمد مفتوح والله بالحمد محمود وممدوح والحمد منه له فاحمده منه له والباب مفتوح رحم الله عن أصحاب رسول الله فقد أقوا كل مرارة حرا ليصل الدين الله إلى كل بقعة وأرواه هم سهدوا بدرا والخيبر بعدها ويوم هنين ودماء تسبب أكرم بقوم رسول الله شيعتهم إذا تفرقت الأهواء والشيع ورضي الله عن قطب المكتوم ممد وغير مستمد ومن يقس أميرا بمعمور عليه غطاء تظاهر فيه الجد والجد مظهر لرب الإله الحمد نعم ولاء ممد رجال الله من قبل كونهم وساقيهم من كل شرب منقع ورضي الله عن قطب الفوتي الذي قال وإن كان ما في الكون دين فكاثر وإن زيد راء بعد مد فرائه لكل قتيل نائحات ينحنه فليس على الدين المحيمن نائح mbokk yi ci yàlla ñu ngi nuyu képp ko ronu mbaar mi di jiital ci nuyoo boobu surafa yi suñu sëriñ Seydi Ibrahim Haydara nga xam ne léegi lañ def jotaay fële ci kër ga macha allah mu def fa waxtaan woo xam ne doyoon na rek ñu yóbbaale ko ba déwén ñu ngi koy nuyu bu baax di ko wàcce waayam di jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kanamam di nuyu suñu sëriñ Samiyal Jaddi Cheikh Omar Fouti Tall nga xam ne mooy kilifa jotaay bi wuutu fu baayam ñu ngi koy nuyu di ko wàcce waayam waaye ñu ngi nuyu suñu soppe suñu xarit suñu wëllëre suñu àndandoor alxalifa Thierno Mamadou Ka nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdoulahi Ka macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax di ko wàcce waayam di ko wax ne ñu ngi koy jox nuyoo bi mu tegal ñu ko ci loxol surafa yi ak loxol suñu sëriñ Cheikh Omar Fouti Tall di yóbbante nuyoo ci suñu maam jooju Thierno Bachir Tall di wax ne teraanga ju Ndofane am yéen ñu ko may kon ñu leen yéen la ñuy sant ngeen santal ñu sëriñ bi Cheikh Omar Fouti mi moo fi njëkk a ñëw moom moo njëkk a ñëw fii Ndofane ci doomu Thierno Bachir keroog mu wàcc ci kër jàmbu xeebu bi loolu may ñu sharaf may ñu teraanga ba wax dëgg yàlla ñu bokk ci famu bi waxoon naa daaw fii ci tant bi ne day am sens yoo xam ne doo ko wëri waaye da ngay toog mu fekk si la loolu moo ñu dal isaa saqaral ilahu unaasun li saidin fa innahum suadaau fu fekkoon ne ngóor a rek mooy tax alimatu saadiya nampal yonent bi ndikoon du ci jot ndax ba muy ñëw bi attaanin ba ti attin mbaam mu jigéen mu yéex la amoon kon ñun bu ñu amee teraanga ju toy ni waa kër Cheikh Omar Fouti Tall nga xam ne mooy xutbul Fouti yu deretam di wàcc ci suñu xadara ba suñ leen tudd leen loolu ñu ngi ci sant yàlla ñu ngi sant yàlla sant gu yelloo ak màggayam subhaana waaye ñu ngi koy gërëmee suñu dëkkandoor yi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mamadou Ka nga xam ne ku baax la ku yaatu la ku ubbeeku la moom day fa bàyyam tegoon tànkam romb na ko ndax gis naa yaatal na lool bu yàggutoo njaay fii lañ def délégation ànd ak monsieur le maire bu Thiaré dem Daaru Salaam seeti xalifa mu jógee fa dem jaamal seeti xalifa ba mu jógee fa dem Kabakoto dëgg-dëgg kon fa bàyyam tollu woon moom romb na ko kon ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla woyofal yen bi dëgg-dëgg ku baax la ku ubbeeku la waaye damay wax ne Ndofane buñ xamoon yiw gu réy gi ñu am ndikoon dëkk bi tey kenn du fi xeej waaye nag laylatul qadri moom toujours yàlla da koy nëbb duñ xam fan la ne ci weeru koor du ma jeexal lu dul ma nuyu suma soppi suma sëriñ nga xam ne sax dama ko ñaan kàddu ne ko kàddu yi sa kàddu la ndax taalibe warta jël kàddu ci kanamu sëriñam muy xalifa Cheikh Omar Touré nga xam ne moom laa dendal fële toog nga xam ne baayam maamam mooy ñeenteelu nit ñi nga xam ne moo àndoon ak Baye Niass su daan tukki bitim réew sax fii lay jógee Ndofane dem jiite ci jumaa ji kon kooku rëy bu rëy la woon ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass muy doomam di xalifaam mu ngi nii toog bàyyi ay itam ñëw bokk ak
Thierno Mamadou Ka xéwal gi nga xam ne yàlla rek koy jox ku ko neex mu bokk koog ñu sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel di la wàccee sa wàcciwaay di nuyu waa koñ bi yëpp di leen sant di leen gërëm ci turu Mamadou Ka wax ne nañ ko santal mu def mu jox ma lu ma tële waaye ñu jéem rek ndax ndigal moom jëfee rek moo ci war a topp kon mi ngi Thierno Mamadou Ka mu ne mu ngi sant yàlla di ndokkeel waa koñ bi yëpp di leen sant di leen gërëm di wax ne dëgg-dëgg tiraanga jigéen ko defal rëy na ci moom lool ndax am yu gan yu teddee nii dëgg-dëgg ngeen yaatal seen kër yi yaatal seen néeg yi duñ leen jox leen ñu lekk jox leen ñu naan loolu néewoon na ci doole waaye ngeen bokk koog moom kon mu ne amul seen fay waaye mu ngi leen di ñaanal yàlla waaye mu ngi leen di bàyyee sëriñ si ñu ñaanal leen yàlla yal na yàlla fay leen yiw yéen nañ fi teewe ay déwén yu ànd ak yokkute te zaahir ak ci baatin ndax doy na rek wax dëgg yàlla surafa u bi nga xam ne mu ngi nokki jox ñu ñu nokki delloo ko loolu rek doyoon na teraanga mu ne ñu ngi koy ñu ngi sant mu ne mu ngi sant waa koñ bi yëpp mu ne mu ngi sant imam Baye Daraame nga xam ne mooy imaamu ratib Ndofane ak sëñ Daara Aliou Cissé ñoom ñi nga xam ne ay kilifa lañ jiite jumaa yi fii ci Ndofane mu ne waaye mu ngi sant suñu imam Ali Diallo nga xam ne mooy imaamu jàkk ji ci koñ bi waaye ñu ngi sant suñu baay oustaz Diago nga xam ne bari na ci gan yi loo xam ne ñu ngi ci këram ak suñu baay Mbay Sañaan ak maam Bidji ak baay Samba Diallo ak Mamadou Sow mu ngi nii ci tant bi toog ak Gallo Ba ak Alseni Diallo ak Omar Diallo ak Ibou Sañaan ak Mamadou Sow maire Abi Ndiaye maire Thian Darame ak Xalaaji Sañaan ak maire Ndam Babou ak maire Thian Darame tudd naa ko ak Samba Bakho képp koo xamante ni déggoo sa tur rek dafa fekk ne xalawul moo dajul suuf waaye suñu sañoon tudd ñëpp mu ne mu ngi sant koñ bi yëpp mu ngi leen di gërëm mu ngi leen di ñaanal yàlla waaye maa ngi sant yàlla beneen yoon di nuyu suma soppe bi Thierno Idrissa nga xam ne wëllu yàlla mooy làmmiñu pays bi Chérif wax na ko léegi ne ku baax nga ku sell nga parce que Thierno Bachir ku ko jottali ren ba déwén rek nit ku baax nga ne ku sell mu nekk suñu soppe nekk suñu wëllëre nga xam ne doy na rek teraanga xamante setti su baax ñi setti su baax yi loolu rek doy na teraanga jotaay bu mel ni am kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu bu baax ci kàddu yi in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah mbooloo mi maa ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam di jël nuyoo bi di si jiital suñ sëriñ Thierno Cheikh Omar Bachir Tall nga xam ne tey moo fu teewal sëriñ Omar Thierno Bachir Tall fii si Ndofane di nuyu aussi délégation mu àndal yëpp bañ fa jógee aussi ñu ngi nuyu la famille Ka nga xam ne nii xalifa Thierno Abdoulaye Ka tey ku ñuy wax Mamadou Ka mooy xalifa bi ñu jël nuyoo bi teg ko si loxo di nuyu bépp taalibe bu fi teew ak bépp daayira boo xam ne nii tey jëmal nga bés bi buñ fi jógee nag ñu ngi nuyu bu baax le sous-préfet de l'arrondissement de Koumbeul mooy le sous-préfet Kidal ak délégation bu àndal yëpp di nuyu les maires ici présents ñu ngi jël si maire yi Mamadou Touré muy maire yi Thiaré di nuyu aussi Assou Ndiaye di maire bu Ndiafat di rafetlu seen teewaay ak lépp bépp adjoint au maire boo xam ne ni yaa ngi fi teew di sant bu baax nag di wax si turu le maire El Hadj Ali Diaw et le président du mouvement ADN Cheikh Diaw heure bi daaw ñoo fi teewoon ren yàlla may ñu kàttan ñu fekkee waat ko dañuy sant yàlla bu baax di ñaanal sëñ bi yàlla guddal taxawaayam yokku ko ay at yu bëree bëri mu yàgg a ñëw di diriger cérémonie bi toll nii parce que aussi li ñu mënta wax rek mooy yokkute rek nañ ci gis te yokkute moom nañuy sàkku fépp fu ñu mën a dem moo tax jotaay yi mel nii amee même su nekkee ne le maire mënta ñëw day fexe am ko teewal parce que mbëbëti maire mooy fexe nu dem ba commune am dem si kanam parce que gëm nañ ne
sëriñ si amuñ luñ mënul waaw je pense que suñu ñaanee rek yàlla mën na nangul seen ñaan suñu nangoo forcément day am développement au niveau de Ndofane di nuyu nag Thierno bii toog muy Mamina Aïdara parce que man sama soppe la parce que demoo Ndiaye rek maa ngi seetaan vidéo bu muy waxee affaire yi jour yi équipe nationale bi problème yi amoon yi waaw maa ngi koy seetaan Ibrahima maa ngi jégalu bu baax a baax vraiment mu nekk loo xam ne nii jeunesse bi léegi war na ci bàyyi xel parce que yàlla da leen teral gis nga kilifa diine yi yàlla da leen teral moo su ma gisee des fois yenn jeunes yi di acharné wu si ñoom damay jàpp ne xamuñ lu bëri koo xam ne nii suñ waxee yàlla def nga am fit tiim foo di wax ay musiba man je pense que ne loolu ignorance la xaw ma la ndax moo tuddee mais sant yàlla bu baax ba ñun fii au niveau de Ndofane au moins am nañ jeunesse boo xam ne nii c'est une jeunesse très saine xàmmee lu baax ak lu bon te yàlla xir leen ñuy def ci lu baax saa su ne donc di wax ne waxtaan bi aussi am na solo trop parce que des fois da nga nekkal kilifa si dëkk doo ko xam te waxtaan bi sëñ bi def sànq si Thierno Abdoulaye Kane dafa am solo parce que xëy na ñun xamuñ ko seen doom lañuy am man naa Malick bii ñoo maase ñoo la football ndoo fii ne daan def lu nekk te suñu amee ku ñu mën a ñëwalaat ci la vie de Thierno Abdoulaye Kane day baax parce que tamit ñu mel noonu ñii dañoo war a xam seen jaar-jaar parce que ay royukaay lañ je pense que loolu moo tax moo rafetlu trop waxtaan bi vraiment bu ñu mujjee nag mooy sàkku ay ñaan parce que soxla yi commune moom ku nekk xam na ko même soxla bi mooy ñëwaat chaque fois mooy fexe ba projet ñu am yàlla ngeen ñaanal ñu yàlla may ñu kàttan buñ ko réaliser et puis yeneen projet yu ñu naan dans l'avenir aussi yàlla jàppale ñu mën koo réaliser aussi je pense que loolu leen ñuy tàllal suñu loxo yi di ko sàkko si yéen am nañ ci yéen yaakaar trop parce que saa su ñu fi ñëwee dem gis nañ jokkute si biir Ndofane donc c'est le moment aussi ñu tàllal leen suñu loxo pour ngeen ñaanal bët yi ñu am ci Ndofane projet yi ñu fi am ci Ndofane yàlla dimbali ñu ba ñu ko réaliser maa leen di gërëm di jégalu bu baax si kàddu yi am naa ne wax yombut mais au moins maa ngi jéem pour jéem a ngeen jéem a mën a comprendre sama mbëbët maa leen di gërëm di leen sant lépp lu si juumte ngeen jégal noo ko asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. monsieur le maire différent yoo xam ne ñu ngi jóge ci ay gox-goxaan te bés bii rek moo leen yëkkati te Serigne Mansour daan na wax ni si kenn du ko xeebal ñett kenn du ko xeebal bésam kenn du ko xeebal soxlaam kenn du ko xeebal sëriñam kon ñoom it bés bi la ñu am li ko waral koo xamul noo koy def na mu la defa tax ñu am teraanga sekk ko Thierno Mamadou ñu ñëw wuy si ñu ngi lay ñaan yaay jaati gi yaay dogal yaay yor ñu may leen kàddu ndax say nattangoo lañu ñëw seet si la rafet nañu teral leen warmaal leen wàccee leen seen wàccuwaay ndax Wolof Njaay day wax ne sukkal buur du tee boo jógee yóbbaale say óom kon nag madame la maire ak monsieur Touré sunu ay gan lañu ñoom teraanga bi moom dañ leen koy jox rek buñ ko jéggale rek def nañu lu ñu war ñoom it def na lu leen war loolu mooy kàddu bi kon monsieur le maire ñu ngi leen ciy jéggale bu baax madame la maire vous avez la parole. bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kalamun qadimun la yumul samaahu tanasaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin dalilin li qalbi hada jahli wa hayrati fa ya rabbi matini bi sirri wa ruhihi wa ta'mid bi qalbi wa safi wal muhlati assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi ñu leen di nuyu waa ji ñu mën nag jël fi kàddu ndax li si wax yëpp doy na waaye teraanga kenn ko delloo loolu ko tax ñu si sànni ñu nuyu njaboot yi fi teew yëpp di leen siyaare nuyu njaboot si am fi teew di leen siyaare nuyu kilifa yi fi teew yëpp nuyu njaboot Abdoulaye Kane
nuyu suñu kilifa sous-préfet ak adjoint di nuyu monsieur le maire Mohamed Dramé ak nuyu madame le maire Aïssatou Ndiaye di nuyu monsieur le ministre Souleymane Mangara di nuyu suñu doyen fi nekk yëpp maa ngi gis Mame Samba Ka ancien maire bu Ndofane ñu ngi koy nuyu di ko ziar wax ci mbooloo de métti na waaye ginnaaw bu ñu nuyoo ñi fi nekk yëpp dañuy sant yàlla di wax alhamdulilah rabbil alamin ndax dama doon ñaan yàlla fekkee bés bii ndax leen na ma si yàlla boole ku doon waaj di ko ñaan yàlla def ko ñu koy sant di ko ñaanaat nag fekkee la ñu fi déwén ñu fi teew yëpp te déwén dàqal ñu la damaa kontaan si ñëw bi ndax Thierno Mamadou ñun xamuñu woy juróom waaye de si ay jikkoom ak doxalinam li gëstoo xëy na dinañ jot a xam tuuti si woy juróom caare bi nga xam ne maa koy jiite dañu am ziar boo xam ne daaw Thierno Bachir daaw jëkk daf koy ñëwoon ren daaw it mu ñëwaat te loolu yëpp tey jii ginnaaw yàlla ak yeneen tamit si yaatoom la jaaree ak baaxam mu nekk loo xamante ni ba mu amee it dama ko ne Thierno mu ne ma ne ko ma ne ba ma amee juróom-ñaari at dama géntoon gis Cheikh Omar Fouti la ca topp nag fu ma ko wax waaye moom wax naa ko ma ne ko ñëwu Thierno Bachir bi dama see gis gént gu ma géntoon ngir lay sottal kon loolu moo dox sama diggante ak moom xoolewu ma ko xalifa xoolewu ma ko keneen waaye dama ko xoolee ku bot nit ñu baax ñu yónni ngir mottali loo xam ne lu war a am kon moom indi fi kóllëre boobu nag dañuy ñaan yàlla saxal ko barkal ko lawal ko bu mu tënk àdduna seen lu baax ñu fi teew nag ñu fi teew ñëpp ñu leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram yàlla moo def ñu ñëpp suñu ay daje daan yàlla barkeel ay daan yàlla barkeel làmmiñ te tàggatal ñu njaboot képp koo xam ne ñëw nga fi yal na yàlla yóbbu la si jàmm ak salaam bu loolu weesoo dañuy jégalu jégalu bi mooy ndaje yu mel nii saa bu amee daañu tànqal waa koñ nga gis boo xamante ni xëy na boppam dafa métti lu bëgg a nelaw mënut a nelaw micro yi tiim ko di yuuxu ba guddi ñu ngi leen di jégalu te di ñaan yàlla fëgg seen bopp yi wéral leen ñi nga xam ne dañu amoon rendez-vous bu ko teel a nelaw mënuñoo nelaw ñu leen di ñaanal yàlla li leen tardé seen nelaw yi yàlla leeralee ko seen yoonu rendez-vous ñu ngi jégalu ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ngeen def ولله يعبدين من بفضله علي بإسجادي بمولي رجلي وقد كنت قبل السير في نوم وزري أيضا إلى تقبيل مولي نعلي فجاورته والله يودي ويكله صلاة على هاد وعاشر سلام على من آلوا بدوائي سلام على من خصنا بذكائه فرغنا إسلام خلق خبائي إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا هدية الرسول صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الذي أرسل هدى ورحمة للعالمين ورضي الله عن تاج العارفين إمام الأولياء شيخنا أحمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه ورضي الله عن تلميذه الأكبر المجاهد الأكبر
ومولانا الحاج عمر الفوتي الذي قيل منه شيخ الشيوخ دليل الخلق قدوتنا وشيخنا عمر نور الولايات ورضوان الله على جميع خلفائه إلى أن وصل عند شيخنا ومولانا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا محمد البشير بن منتقى طه شيخ عمر الفوتي وقال عليه جرن يربا كل زمان أتى يختار خالقنا في خلقه سيدا يهدي به البشر ورضوان الله على جميع خلفاء الدينيين ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرعاهم جميعا وأن يربينا فيما يرضيه الله وفي اتباع سنة رسوله صلى الله عليه وسلم وكذلك السلف الصالح. أيها الإخوة mbokk julliti bandiraɓe julɓe caggal yettude Allah e julde e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yo belamma Allah won e ceerno men Cheikhna Ahmada Tidiane Sharif e almudo makko alhaji Umarul Fouti kanko woni arrabitu bayna sharqi wal gharbi so tawi o yehi ha o makkatal mukarrama e madinatul munawwara Allah hokkimo ko hokkimo toon ko o heɓi ko o heɓi toon ko ala mo yiɗani ɗum so wona leñol makko te hay ceerno makko yiɗi yo jooɗo o jooɗo e makko to no wi ala accumi rutto sabu ñeemtinnan mbi ko nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ndo heɓi ko to joomiraaɗo subhanahu wa taala o Allah wimo ko wa anzir ashiratakal aqrabin yaɗo bandiraɓe ma ɓurɓe ɓallade kollitaɓe ko Allah hokkuma ko te kadi ko ɓen goni doole ma ko ɓen goni baaro ma ko ɓen kulirte waɗi Cheikh Oumar wimo walakum fi rasulillahi iswatun hasana ko an de min ñamtinta an nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi ko keɓmi ko mi ruttina ɗum mi ruttina ɗum nofuru ɓaleeru hande nofuru ɓaleeru so andama e nder leyɗele arabeɓe andama e nder leyɗele tubakoɓe ko Cheikh Oumar Fouti ɗum ɗon noon o ari kadi o addi ko o jaɓani wadde e poos makko tan kanko hoore makko o naftoro par ce que o heɓino daman rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
kanko e dendagal leñol makko koɓe malaɓe koɓe diwɓe koɓe naatoɓe aljanna kono noon o yiɗi sarde ɗum e nofuru ɓaleeri fof o addana ɗum jammo nde wonno wona fo muuro ewa ceerno Bachiru Muntaka Taha Cheikh Oumarul Fouti nde o gayni janngude to hoore ñiiwa to ceerno Amadou Oumar radiyallahu taala anhu malinaaɓe fof jinno ko yo jooɗo e nder Mali ko hokkano toon hade makko arde almuuɗo hay gooto annda no foti o jaaboyiɓe ko kamɓe fof jooɗode hami yaha hami yettoyo to jahanmi to mi annda toon kono somi jooɗoyima so Allah jaɓi mi anndi onon fof ngaro o wondi e ceerno Amadou Oumar hoore ñiiwa radiyallahu taala anhu teddungal fof ceerno Amadou Oumar waɗani ɗum ceerno Bachiru teddungal fof o waɗani ɗum ceerno Amadou Oumar ɗum yimɓe fof ne ceedi ceerno Amadou Oumar noon on woni ceerno mo mbiyanmi alaa wuro wongo e Sénégal walla gonɗo e Mali walla wongo e nder Mauritanie walla Gambie walla Guinée walla Guinée Bissau ɗa tawata hoodere nde o lewñini ina jooɗi ɗon sa yiyani hoodere nde o lewñini ma yi hoodere nde o lewñini nden hoodere lewñina goɗɗo tawno ɗon ɓe mbela ɗon fof ƴeewone ɓure ma on taw on andi ceerno Bachiru nde ceerno Bachiru ari ɗon o wimo Bachiru o wimo naam o wi Bachiru o wimo naam o wi Bachiru o wimo naam o wi ɗo sarifaɓe ngari ɗo ndemoyi gese coppoyi tugaaje tesi huɗo teenoyi leɗɗe ƴoogoyi boyli to haa heewi ngaddi e nder galle he na tarbi o wimo Bachiru o wimo naam o wi aan noon mi wiyanima ya tarbino oɗon taraabo o wimo hay mawna haadi remiɗo ƴoogiɗo teeniɗo waɗiɗo hunde ceerno haadiɗo kono aan sa yeehi gese mi yaha gese sa remi mi rema sa ƴoogoyi mi ƴoogoye sa teenoyi mi teenoyi wimo taw tawimo taw yam sof o wi i ceerno komi gartude janngude ngarmi kadi ko tarbinaade e ndaartude barke o wimo aha kono ko jiimi e maako mi yiɗaa wannudema ko jiɗɗaa wadde ɓe jooɗii ɓe ndawi gese ndungu ceerno yehi Bachiru yehi gese ne remoya o ɗimmi ko sahal o wawa sendude huɗo e gawri lowe taƴa o taƴana lowre almuɓɓe fof tukki no ndema kanko ne o ƴetti jallo o tukki omo yar o wi o rem eɓe mbiyamo ko ɗum ɗo woni gawri ɗum woni huɗo ha ceerno Amadou yetti e puccu mum ndimangu ranewu tal ceerno haadi hokkuno hokkatamo puccu ngu hitande pop ceerno haadi to ñooro addanta mo ndimangu ranewu tal mbarago
ceerno amadou telli o wi almuɓe ɓe ɓe jam mbar ko jam ceerno meeɗa arde gese meeɗa wadde hay ɗum hannde ceerno ara gese ni enen ɗe en ɗum o yetti tan o wi kokkemi jal kokkemi ɓe mbi ceerno ko mbatta jal o wi miɗe rema lowre ceerno basiru wimo tal tawimo tal ceerno ɗum ɗon hay min mbawa yebde ɗum tawimo so mbiyamo li mbi lowre nde fabtat nde gasi o wi ceerno basiru wimo nam o wi ndekkondirɗe jehen o wi ceerno joni kay ya accumami ya o wi ala haade ma yaade en cardodiran ɗo ala a wonta artude o wi ceerno o wi somi tarbinaaki holno keɓiranmi pat o wi miɗa anndi kadi kala garɗo ɗo na ñaago ñaagunde Allah ne wiya yomi du'ono ɗum mami nulɗum e ma du'onoɗamo so du'aw o jaabaka ma e ñaawde e yeeso Allah wimo tal kay keɗo ceerno Amadou wimo Allah ne heppa ko du'otoɗa hawo jaaba est ce que tal Allah waɗi o wimo somi hakkima darsu an o e sérif en e hamme en ceerno sérif garannoɗo ɗo o wi so on gayni jaaha ɓe ngarato ma eɓe defto aɗa heɗo eɓe kaala pular aɗa nana beele aɗa wawolo pular ko ɗum nawno haw waw o wi ceerno mi jaɓi o wi joni noon ceerno basiru waɗɗo puccu mum goote ceernama o wi ala ɗum ɗon kadi mi suusa ɗum o wi a sa waɗɗaki mide hay goto waɗɗata ko enen fof jaaren koye ɓe goni hen ha almuɓe ɓe ndendini ɓe ceerdi ɗum ñaagi ceerno basiru ñaagi ceerno yo ceerno tinno hoon kono ceerno basiru wonta addo hay kamɓe ɓe mbatta jam tara buya makko e ceerno kala ko heɓi so ari ga so yehi ceeɗu kaay kala ko heɓi gilay 15 ha e ujunere ha e comtol hingol e kesol fof waɗete koye bakane uddittaake hay goto yiyata so wona yettoyo galle ceerno amadou o wiya yo hippi ƴetta hen ko sohli kañum e ɓesgu mum ko heddi ko on woni ceerno on noon enen fof ndewɗen e caggal ko on kadi holli en oɗo jooɗiɗo ɗo e yeeso men kanko e hoore makko kanko jooɗiɗo ɗo o holli en kono bam makko waɗanno ni ko noon kankone o waɗata ɗo bam makko ala on ko haalli to sernaɓe noon enen almuɓe fof no potirno ɗen e yiɗɓe ceerno basiru yiɗɓe cheikh oumar yiɗɓe abdoullahi ka e dendangal wonɓe e diwan o pop duwonoɗen diwɗo fittandu yo Allah aynore en duwonoɗen kadi
Amadou Tidiani e dendagal mawniraɓe makko e jinnaɓe makko rewɓe e worɓe heddiɓe ɗo Alhaji Samba Ka tawanoɗo hunde ceerno Basiru de ko mbiyanmi on ko nde Alhaji Samba yehi nde mi wi wonde on mbaasi mawɗo kono on mbasani jinnaɗo sabu omo fawi on e juuɗe koolaɗe tiiɗɗe ɗe ngannduɗa kadi ko karansireje jingonoje ko halfina te ɗum oɗon nganndi fam maɓɓe ceerno Abdoullahi ko fidèle e ceerno Bachir ko fidèle nde o wuuri nde alaa ɗo ceerno yahata taw o tawtaani kanko e ɓesgu te alaa ko ceerno haalata tawa innaani heen inde ma ziyara oɗo hannde kala ko ceerno joginoo e almuɓɓe e moƴƴuɓe o wiiɓe yo ɓe ngar kanko e hoore makko wiyata njehee ndoofa ko jinguel ko jaggude ahdi kadi awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula aadi oɗon omo timmini ɗum min horamde de to bangalam ɓeɗo ko miñiraɓam jinnaɗo Abdoullahi Ka ko sehlam kamɓe fof ɓe nganndi Amady Tidiani ne anndi mi jooɗiima ceerno jooɗii bam makko jooɗii o wii dimat wonno dimatde walla ko demet wonno o wii mi Cheikh Oumar mbimomi naam o wii mi halfiniima Amady Tidiani oɗo mi halfiniima kadi ɓesngam fof no foti wimi yallah jaɓanen kadi minne mi halfiniima hoore hakkunde jinnaɗo makko debbo kadi e jinnaɗam debbo ndiyam siyata ɗon kala nde o ari Lugo o yaɓɓan koyngal makko kanko sohnajo o ara ha gan ɗum noon ceerno Amady Tidiani ceerno Mouhammad Ka e dendangal miñiraɓe ma dendangal almuɓɓe ɓe gilay almeneɓe hay sernaɓe janguinoɓe ɓe e dendangal hadara ceerno Basiru ko woni Luga kamɓe fof eɓe mbatma tahni'a e oɗo ñalawma eɓe ndu'ono on yallah ñiibno ñalawma o te yo Allah barkinmo yo Allah yajinmo kala ko du'aɗo yo Allah jabono en e barke ceerno Basiru kala garɗo ɗo yo Allah humtu haaju kala gonduɗo ɗo e hammu e ñabbu e caɗeele kala ko jiɗɗa tawa ko ɗum woni ɓural ma Allah na andi ko ɗum ɗo woni ɓural e ma yo Allah waɗanen Allah jarama on jarama jaafoɗon en ko jurnimi e haala ko noon tan ardi machallah yallah waɗane jaam Yeah.